woote nga laa di xëy génn ca yónni maître Moussa Sarr assemblée nationale ne ko neel waa député yi damay def référendum ak assemblée ni mu sàkkaree maître Moussa Sarr ne président day dem référendum nga xëy génn ca woo waa coalition bi ne leen man maag yéene ànd du ma leen mës a wor xëy suba tas coalition ba wooxaat waa coalition bi ne leen jàpp leen meeting le 8 dañ koy def ñu annoncé meeting le 8 nga xëy génn ca maanaam jomaay man lu ko dal laa xamut dal maanaam moom lu mu jàpp bàyyi ko. waaw wax ne du ma mës a soutenir maanaam Macky Sall kii wam bi Sénégal yoonam nekku ci xëy suba génn ca. maanaam daal jomaay moom maam daa am problème ak wax dara def ko. waaw loolu mooy problème mu mitinam bii. léegi nag parti bi maanaam man li ma koy xoolee mooy parti boo xam ne nit ñi dañ leen di forcer te l'islam amul forcer sëñ Tuubaa du forcer politique bu ñuy forcer mosuma koo gis. yàlla xam na ne. wallahi day forcer nit ñi maanaam dalay woo ba nga ñëw mu ne la dugg baa génn. waaw par force nag maanaam fii ne Mimi Touré billahi bu ñu tegoon parti bi nii ne ko tànnal rek bu la neexee dugg bu la neexee bul dugg du dugg. dëgg la Abdourahmane Diouf bu ñu ko bàyyee woon ak sagoom maanaam du dugg ci parti boobu. effectivement. kuñ ma ñi ca bokk ñëpp koo ci laaj ne ko léegi lii ñu bàyyi ko nii ak nga dugg lu ci gën doo dugg du dugg kenn du dugg. léegi nag Diomaye daa yëg ne maanaam parti bi bu ko defee menn mooma ciy nekk moo tax mu ne ñëpp par force da ngeen di dugg waaw. wax nga dëgg de wax nga dëgg de wax nga dëgg de. maa ngi tooñ sax ma ne daa woote woon Mbour stade bi daa bëri bunt. waaw avant bi mu demee bay waaj a ñëw nit ñi dem. waaw. moo tax mu yóbbu leen ci hôtel nga xam ne ku dugg day tëj bunt yi ba nga xam ne kenn dem bàyyi ko fa. wax nga dëgg de. kon daal diine moom nee na laa ikraha fi diin waaye moom parti bi moom dañ ciy forcer nga bokk par force. parti bi de moom bokk par force la. yàlla xam na ko amul kay. amul xalaat parce que loolu li ko def mooy maanaam politique dafa liñ naan du biir day xëy wasin mais politique gu Sénégal dafa jékki-jékki rek soppaliku léegi convaincre képp ku mënta convaincre nit ñi. amoo dara ci politique. Sa Ndiogou moomu looloo tax mu mën a xëy maanaam am ay sénégalais yu gëm Sa